loolu maanaam jibril yàlla defloowu ko ci turam yi lu dul wax yu xam-xam wàcce xam-xamam xamut nu ñuy rayee moo tax turu muhyi wa mumit maanaam moom li muy def jibril xamu ci dara mumit kooku malakul mawti dong nga ko xam malaaka mi dundale li ko yàlla def loolu dong la xam ndax boo jógee ci tur wi ci jëmm ji dafa mel ne ay buntu yu bari la buntu bii ñam fa ibbil ñoom dong nga xam foofa buntu bii ñam fa ibbil ñoom dong buntu bii ñam fa ibbil dong ñenn dong la ibbilin moo tax malaaka yi ne wa ma minna illa lahu maqaamun ma'luum ñun ku ne ci ñun dafa am benn maqaama bu mu am du ko weeso ci turu yàlla wii la ko yàlla liggéeyloo xamul leneen lu dul lool nit nag comme ci biir nit la insaanul kaamil am ci nit moo mën a xam turu yàlla yëpp ndax moo tax nit mën a mooy yàlla mais nit bu ko yàlla fii ñu doon turu Gafuur ak turu Mudil nit du mën a mooy yàlla comme moom malaaka yi yam waaye yàlla da koo mooñaale tur woo xam ne fokk mu feeñce moom malaaka yi nga xam ne nag feeñaale wuñu toll mënuñu ko léegi nag ku ne it buy wax dara wenn turoo ko feeñu tax muy sant yàlla sant ko ma li wax yéen a ngi koy xam wala déet ki nga xam ne nag boole na mboolem tur yëpp kooku mënut a doon ku dul yonente bi alayhi salaatu wasalaam wala ku doon maqaam moo tax alhamdulilah bari na waaye wuute na lool